asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki jullit yi yow mi door a yem ci seen bu am solo bi ci abonné wu pour nga abonné wu yomb na bouton rouge bi rek ngay bës après nga bës cloche bi bës ci kaw loo neexee ba pare nga bës sem wane ni vidéo bu neex na la partagé waaw Facebook WhatsApp pour ñëpp mën si jot quoi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا مولانا محمد خاتم النبيين وإمام المرسلين حسبنا الله ونعم الوكيل إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk ñi topp ci Makka TV asraarul Quraanul Karim ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare di leen jox seen wàccuwaay waaye di kontaan baax di bëgg ci topp gi ak bàyyi xel gi comme nin koy baaxoo rek waxtu mu ko jot ki may ñu jox leen ay sirru waaye secret yu am solo yu wér a wér yu bàyyi ko ci alxuraanul karim. tey sirru bi mi ngi jëm ci lu am solo muy ki nga xam ne dafa nekk ak soxna si di ñaawal jëmale ci moom wala mu ñàkk ay teggin jëmale ci moom wala mu ñàkk ko respecté wala cofeel gi mu war a am des ci moom gi mu war a am ci borom këram mu des soit borom kër gi ñàkk respecté soxnaam ñàkk ko jox gëdd waaye ñàkk ko jox cër waaye cofeel gi nga xam ne daal des na cofeel gi mu ko war a ëmbal des wala muy ñaawal di jëmale ci soxna si wala soxna si di ñaawal jëmale ci kër gi jëmale ci borom kër gi ñaar yooyu yëpp bu ci am rek incha allah solution am na. bu ko defee mën nañoo def utiliser ñaan bi suñ ko defee ci kàttanu suñ borom subhanahu wa taala ak bëgg ak cofeel gu tar dana am ci seen diggante ñoom ñaar. bu ko defee loolu ngeen di seen ci écran bi rek ngeen di bind loolu lépp waaw moom ngeen di bind anoo amin hu ngay commencé ba ci fulana ibnu fulana moom ngay def turu ndaw si bu ne fulaan danga koy avancé moom doo ko indi da ngay indi turu ndaw si ak turu yaayam. bu dee ku góor gi nag soxna si moo koy def jëkkër ji boobaa turu jëkkër ji lay indi ak turu yaayam ak santam seeni sant incha allah. bu ko defee su bindee talsam boobu ci kaw rek bu pare day bind xaajiloo yaa xuddaam hasil asmaau wa talazimu bi rafqil bonda min xalbi saaribu hasil maai wa alqo fi qalbi wa jamihi jawaarihihi mahabbata fulaan ibnu fulaan mahabbata diw doomi diw. bu ko defee nga tëj ko daal di koy xooj nag bu ko defee nag nga def ko ci ndox boo ko xoojee ba mu wàcc nga jël ko fexe moom nu mu ci naane. bu fekkee nga jox ko noonu mu naan ko rek day xaw a compliqué nga fexe def ko ci lu ni naan moo xam ataaya la wala boisson wala lu mën a doon rek wala meew wala soo nga fexe mu naan ko ci kàttanu suñu borom subhanahu wa taala maanaam dana la sopp waaye dana la respecté dana la wekk dana la ormaan maanaam cër bi daal dana la ko jox ba mu mat sëkk te da nga yëg ni dina la sopp cofeel goo xam ne cofeel gu rëy rëy lay doon. bu ko defee nag lem nga koy bindee ak saxfaraan lem ak saxfaraan soo mënul am ñaar yooyu nag nga jéemut big fata bindee ko rek waaye lem ak saxfaraan moom lañ ci tàmm nga bindee ko incha allah mooy doon daaji lem ak saxfaraan ngay boole def ko daaji incha allah nga bindee ko waaw soo bindee talsam boobu noonu ci kaw da nga bind xaajiloo yaa quddam hasil asmaai wa talazim bi rafqil bondatu min xalbi saaribi hazal ma wa alqo fi xalbi wa jamihi jawaarihi mahabbata fulaan ibnu fulaan daal di koy tëj incha allah rabbi noonu rek lañ koy liggéeyee. boo defee ci kàttanu yàlla li nga ci bëgg ci li nga bëgg ci moom dana ko moo xam borom kër gi la wala soxna si moo koy def borom kër gi lu ci mën a nekk rek incha allah sunu borom daal ci def ak jàppandal bu baax a baax. boo defee ñu ngi leen di gërëm di leen sant di wax ngeen gën di wéy di abonné wu partage vidéo mbokk yi ngir ñëpp mën si jot ci jariñu incha allah di wax ni am nañ fi téere lasraar jaaro bayra wërsëg téere yi am na pdf ñi koy too mën nañoo def ci seen incha allah ku bëgg lu jëm ci wàllu ngóor it am na fi ku doy waar goo xam ne dañ koy liggéey incha allah bu jokkoo ñu ci numéro boobu rek ci kàttu suñu borom daa nekk ko maanaam ñu ngi leen gërëm di leen sant jërë ngeen jëf waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki jullit yi
yow mi door a yem ci seen bu am solo bi ci abonné woo pour nga abonné wu yomb na bouton rouge bi rek ngay bës après nga bës cloche bi bës ci kaw bu la neexee ba pare nga bës sem wane ni vidéo bi neex na la partagé waaw Facebook WhatsApp pour ñëpp mën si jot quoi.